maktabatu Touba Daaru Saam njiit la di Baye Serigne Lay ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine mu yaatal ay bànqaasam nag lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute rawatina kaamil yi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Souhaïbou moo ko bind wala Serigne Amdoune Lo wala Serigne As Jaxate waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk bu dee téere xam-xam yi niki noonu wala téere Serigne Abdourahmane Mbacke Daaru Muxti wala téere Serigne Alaaji Mbacke yi nga xam ne moo xam muy tombi Serigne bi di waxtaani Serigne bi wala sax Mafatihul Jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bii dajale na lu toll ci juróom benn téeméeri xasaayit ak ñaar fukk ak ñeent bu dee élèves yi tamit dañu leen a beral loxo bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme moo xam muy arabe wala français am na fi lu jëm ci wàllu col lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñu ko. Touba ca kanam. nii mu doxee ak fi mu àgg Sëñ Tuubaa rek la. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. tey ni mu doxee ak fi mu àgg niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa déedéet nag Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal wala lu ko ci ëpp doole doxee tuuti dana tiim société yëpp ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn fu ngeen bëgg ma àgg fa rek dina ko weesu ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon fii lañ ma fekkoon ma ànd ko yéen ndokk bi nga xam ne caa bokkoon. mbokki taalibe yi képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33 wala itam boo amee application Wave sa téléphone bu dee ci Orange Money itam mën ngeen a jaar ci dièse 144 dièse 410 818 dièse mbokk yi Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak ñaar téeméer dong jëfe ndigalu Serigne Touba Touba ca kanam. établissement Mbaye et frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut. établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé fer forgé pour menuisier métallique yi. inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme verre te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lo 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba au niveau du rond-point Héliport. réew mi ku nekk jox cër CCPS ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba nga xam ne ñëpp dañu leen ràññee ci sanitaire lépp loo bëgg ci sanitaire jaaree ko ci chaise anglaise suspendue ay armoire lavabo ay baignoire et cabine hydromassage ay levier de cuisine américain ay chauffe-eau électrique ak solaire léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba ci wetu rond-point héliport loo soxla ci robinet colonne ou chasse d'eau des miroirs LED époustouflants des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Shimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs. Bâtiment plus import-export si Touba mbokk yi ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import caro ba gën caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp jàppaleen ay caro yu ñu importé ba Espagne Italie Chine si dëkk yi gën a mag ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro dama ni mbokk yi bu ngeen ko itteewoo si même réew
réew bâtiment plus import export du ca morom waaw ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreau de haut de gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox ci àdduna wërgal këpp ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu bâtiment plus import export aksina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieure wala extérieur am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg ci biir kër gi bu ngeen bëggee lumière ca kaw ca kaw mur ba aksi leen bâtiment plus import export mi ngi ci Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la ci defal amul fenn. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas suñuy wax suñuy jëf lépp teg ko ci taqwallah moom lañu sunu borom di wax ne yoonam waa ngi nii jub xocc na ngeen ca tegu rikk bu leen ko topp bu leen ko wàcc ku ko wàcc day dugg ca ñall ya fa muy jëme nit mooy fuy fii rek yannoon ci yàlla musal loolu ci la ñuy sukkandiku delluwaat ci alxuraan ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi tuuti lu alxuraan ne du na nit ñi bëgg ne noonu la yannoon ci yàlla musal am na ay dégg-dégg yoo xam ne dañ cay tànn ñaar rek yoo xam ne dem nañ ba ñu bare bari gëm ko di ca dox ni ko jamonoy wax ku ne naan ci nangam lay dox am na ca baat bu ñuy tudde barke am na ca bu ñuy wooyee taraanga barke ak taraanga nag dafa mel ni dañoo jege te wuute lool benn buñ bokkee fuñ jóge it bokkuñu fuñ jëm wala buñ bokkee fuñ jëm it bokkuñu fuñ jóge noonu dañuy wuute ba faawu daal bu dee bi ma jëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer wax nañu lu mu doon loolu ku ko wut mën na koo am bu ci yàlla àndee muy barke mooy alal dong alal rek alal cheikh lu wut kenn cheikh lu wut ñenn waaye nag teraanga moom yàlla mi yor nattukaay yépp mooy nattal kii ba xam teraangaam ji ñu koy waxal wér na wala déet teraanga fa yàlla moom mooy taqwallah mi ngi wax ci alxuraan ne yéen nit ñi nag bu ko waxee góor ak jigéen ak mag ak ndaw a ci yam jullit ak ku dul ab jullit ku gëm dara ak ku gëmu dara ku boppam jëm kaw ay tànkam féete suuf muy wax ñi xam mooy nit nee na li tax mu war a wax ak yéen nit daa am xel di tànn boo fa tegee yaar ne ko demal jël sa benn mu seet ba ko ca gënal kon daa am xel ku amum xel nag moo mat a waxal moo gën a mat a waxal mu ne yéen nit ñi li wér te wóor mooy moom yàlla moo nu bind ci yooyu ma tudd góor ak jigéen mag ak ndaw góor lee doon wala mu doon jigéen wutal leen kenn ku nekk fam jaar ba ñëw ci kaw suuf ba man fay jaamu yàlla li tax mu wuute la noonu nag daa bëgg ñuy xàmmeente rek koo gis xàmmee ko ak moroomam waaye bu kenn yëkkati ay mbagg naan fii la bokk ak faa ba tax mu fee jafe ne moo féete kaw kenn boroom teraanga la déedéet teraanga dëgg fa yàlla moom mooy ki gën a ragal yàlla fii yéen inna akramakum indallahi atqaakum
kon bu fekkee barke mooy alal daal alal kese waaye teraanga nag mooy taqwa dëgg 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 sëriñ bi ci xutbaam bu siiw boobu ñuy jàng ci Korite ak Tabaski ma nga cay wax ne wala tatlubul karama bi gayri taqwa fa inna al karama huwa taqwa bu kenn wuti teraanga te jaaru ko ci taqwallah ndax taqwallah ku ci teg tànkam mi ngi ci biir teraanga bu ko yëgee ak bu ko yëgut waaye bokk na ci yi nit ñi fasit mooy alal kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti te mooy barke am na ñooñ dañuy gis ku yor lu bari ba noppi ne ca la ko neex seetatuñ nam ko amee seetuñ lu neex lu ko neex lam nekk waaye dañu bëgg a mel ni moom rek ndekete yoo am nañu yàlla yor alal bañ ne boroomi barke lañ du yàlla da leen a bëgg kese jox leen ko wala daa am ñum xool yeneen di gët ba joxu leen ko waaye ñëpp bari na foo ko gis foo xam ne fii yàlla daf ko caa nattu dafa ko nattoo bis bu yëkkatee ay waggam nag jàpp ne daa gën a yeewu nit ñi wala da leen a dàq liggéey juum na mi ngi wax ne am na si ñoo xam ne dañuy dem ba yëkkatee ay waggam nahnu aktharu amwalan wa awlaadan kon li leen di dal duñu dal nun fu ngeen xam jëm leen fa ñun moom ci lu wóor lañ nekk yàlla na déet moom yàlla kat mooy joxe ku ko soob ca nam ko soobe waaye nag ku mu jox daa bëgg mu jaamoo ko yàlla ñu bari nag xamewuñ ko noona qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun moo tax yonent bi ne boo gisee yàlla jox jaam bi ci àdduna lu ne gàññ te moo gën a dëng xala fa innama huwa istidraaj ab jay aw jay dong la jay muy jayaxu kuy jayaxu nag léeg-léeg mu dur boppam foofu du ko tay wala boog mën naa jayaxu sax ba daanu ci taal bi taalum àdduna bi di tàkk léeg-léeg mu dal ndongol daal luy jàng yor àlluwa gi naan mel ñëpp yuux mu defe ne ñu defe ne mi ngi jàng te jàngut fekk mi ngi nelaw ba ànd ak àlluwa gi daanu ci taal bi moo tax yàlla na saa bu ngeen gisee borom barke te mooy alal mu dem ba yëkkati ay wagg fàtte na la ko yàlla joxoon fàtte na yàllaay joxe ak la tax mu jox ko waaye dañuy jékki-jékki rek loxo dem gi mi ñu naan lii nu mën a amee falamma nasuu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay lu ne di jóge fu ne di ñëw xatta ida farixu bi ma uutu axadnaahum baxtatan fa ida hum mublisuun waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo tënkal ne bu ngeen demee ba mu jug jamono ni ngeen di xàmmee taraanga ak barke da nga gis ñor barke nga defee ne taraanga la ñor te fekk yoruñu taraanga barke kese la ñore cooc la ñuy dox ba fab aw nit lu ñu wax ñu ne dëgg la te fekk la ñuy wax dara du ca dëgg léeg-léegi nga fekk koo xam ne que lu mu wax dëgg lay doon mu wóor ko ne dëgg la bokk yi di wax mu wóor ne li ngay wax dëgg la nit ñi ne li muy wax du dëgg yàlla doxe na ci tukkal àdduna ab yonent day taxaw fii naan yàlla nee na ñu di ko sab ñu di ko tifli di ko xëpp suuf mu wóor ko li muy wax dëgg la ñu ne li muy wax dara du ci dëgg mu xëy rek ne yàlla gaa yaa ngi nii maa ngi nii loolu laa ci mënoon loo ci bëgg mu ne wan leen sa bopp bañ xam ne yow yàlla li may wax dëgg la ci ñoom loolu nag yàlla bu ñu fa àggagun yàlla bu ñu fa àggat sax lay wax jamono weesoo woon na ko ci ab diggante moo tax nee na saa boo gisee fu mel noonu ni ngay xàmmee borom barke ak borom teraanga mooy danañ jox kàddu koo xam ne kii taafih la taafih mooy ku soof rek koo xam ne kii benn boroom xam-xam wax na ca lu bari waaye ba ci gën a yéeme daal mooy léeg-léeg mu déglu koy wax koo xam ne
du am soxla ca la muy wax waaye kay wax a ko soof te fekk moom moo gën a soof ñëpp léegi-léegi boo gisee suñu borom di wax ne wa yad'u l-insaanu bi sharri du'aahu bil xayr saa bu nit ñi nekkee ci jàmm seenu safaan lay bëgg moom dana jàmm ji daa yàgg li kenn xam ko mën naa yëkkati kàddu yoo xam ne fi ne da cee juddoo bokk na ci melokaan taafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su boobaa dañuy jox kàddu taafe boo xam ni barke dong la yor xaaju te jege fu teraanga nekk kon bokk lu mat a xàmmee la teraanga moom mooy taqwallah inna akramakum ki ëpp teraanga fa yéen fa yàlla mooy aktharuhum taqwallah bokk yi nag su fekkee bi may jeexale la wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu la ko jiitu mooy wala tanabazu bil alqaabi nu mu ko waxeeti wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab moomum lëm moom diw di lépp ay askan kooku it dem na bay bëgg a niroo ak boroom teraanga muy alal muy taqwallah boroom teraanga taqwallah ak boroom barke muy alal kese am na koo xam ne dañ koo yëkkati ci askan ba mel ni benn nga xool ko doo xam ba xam boroom teraanga la doo ko xàmmee walla boroom barke dong la askan nag am na solo lool waaye bu njàngee la weesu ci mboorum yonent yi ak ña àndoon ak ñoom danañ xam ni fii la diw bokk ak faa tekkiwu dara rawati fa yàlla suñu xoolee Seydina Ibrahima alayhi salaam ci xeej ji suñu borom yi mag yi la bokk nabiyun mursal la bokk ci ulul azm kooka booy juróom ba ko indi àdduna mas naa jàkkaarloo ak moom naa ko yaa abati lima taabudu ma la yasmaa wala yubsir wala yughni anka shay'a xanaa booy lim askan moom da nga naan diw ko jur mooy bàyyam boobee bu doomam jàkkaarloo moom naa ko bàyyi waaw yow nooy jaamoo loo xam ne du dégg du gis ku du dégg du gis nag li muy mën a jariñ kuy dégg di gis du baax ndax mënut a déyaaleeg moom ndax du dégg te it bu réeree xamul fu mu jëm mën na ko ne yoon waa nga ne lu mu koy jariñ dara banaa ko yaa abat inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takunu li sheytaani waliya kooku bàyyam la bàyyam booba lu mu ko jariñ ci askanam mas na koo wax ne ko itam atattaxiru asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin bàyyam ne ko ñi dañ ko fekke woon inna wajadna abaana la abidi mu ne ko laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin kooku askanam ba am benn jariñ te moo ne bu doon amul sant bàyyam woowee lay yore waaye bu ñu xoolee nit ci baay ak ndey lay jaar xool leen soxnas yonent bu ñuy wax Luut nga xam ne Luut ab nabi la boo xam ne bii laa jub xocc xamul def lu dul lu baax waaye xool leen soxnaam sax xanaa bu ñuy lim aw askan kenn du si génn ndey ak baay kooko ñami jur ñam jur lu ñu tiitaroo ci seen yaay daa taxawoon ci suñ kanam bàyyi mi di yónent di ko def lu ko naqari di ko teg gàcce di toroxal ay ganam saa su nekk ba àdduna tukki ca bis boobee falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa kon ñooña yuruñ ndey ji ñuy tiitaroo waaye bu ñu xoolee kan mooy ni ci seen diggante muy boroom kër baay ak soxna mooy doom xool leen doomi Seydina Nuuhin alayhi salaam Nuuhin moom Seydina Ibrahima ak Seydina Muhammad Seydina Isa ak Muusa mooy juróom ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci taarix bopp diine moom la yàlla doon wax yonent fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ñeent ña ko jiitu Seydina Nuuhin Ibrahim Muusa Isa Seydina Nuuhin moom yi ba yàlla naree lam nar ci àddunaam sii ne yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa qla'i
wa ghida al maa'u wa qudiya al amru wastawat ala al juudi nuuxin daa xool gisut doom ci mbooloo seen ko mu ànd ak ña ko soob ne nongu ci kaw doj wa gaal ga di tëmb ba tolloog doj ba mu ne ko yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'a al-kaafiriin xolob njuréel ba doom ji ne ko sa'aawi ilaa jabalin ya'simunii mina al-maa' mu ne ko laa aasima al-yawma min amrillah illa man rahim fa mu koy waxee fa la aw duus doxe seen diggante gaal gi joow rek mënutu na waxat ndax sorente nañ xolub yërmande ba topp ko ci doomam jax te moo ne bu doon yor aw santu bàyyi woowee lay yor mu ne yàlla inna ibni min ahli kee day sama doom la xanaa xamu ne kee sama dooma moo tax mooy baayam wala mooy sama baay amul benn njariñ ci wàllu pas-pas xaw ma nag aada bam ne yàlla inna ibni min ahli xam naa loo wax da nga ko def waaye nag sama dooma nekk ca mbooloo me inna ibni min ahli wa inna wa'daka la xaq wa anta ahkamul hakimin qaala moom suñu borom yaa nuux innahu laysa min ahlik jotewu leen dara pas-pas moo dox seen diggante moo leen wutale da nga ne noonu la mu ne du noona bàyyi ko gaaye kon te dem ak ñi nga mën a àndal kon foofa yëkkati ay wagg ci diw la jur wala diwu ko jur amu fa njariñ li am njariñ mooy buñ ne diw mooy way juróom nga fexe ba def lu ëpp la sa wajur defal fam ko yemale woon soo fa yemee rek yàq nga ko ma delluwaat ci léeg-léeg nga dégg kuñ naan fa ko bàyyam bàyyi woon su del si waatoon du soppeeku jataayam kon dafa toog kooku doxut kon ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla leeral ko ko barke teraanga bokk ñu to duñ mës a bokk nit ñi xamee ko am teraanga mooy ci gën a ragal yàlla dàq jaamu yàlla gën a sàmm kooku moo am teraanga saa su nekk day am lu ne da koy jóge fu ne te du fu mu foogutoon sax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waaye nag ku am barke kese saa bu xëyit wuti lam amoon ma ngay wàññi ko waaye noonu la ñàkk solo lool itam ku bëgg a mel ne ñoom ñaar jaare ko ci diw ma jur wala diw ko jur kese diw ma jur diw ko jur amul njariñ nit a ngi nii boroom këram di yonent mu fetteer lu lànk askan bu ñu koy askanal ci kër diw la bàyyi ko di ko xool ay gët amulu ko njariñ nit a ngi nii baayam di bokk ci jeneen diine moom muy ab jullit Seydina Ibrahima kooka it ginnaaw bu doon am aw santu baayam la ba leer lu ñu jotee ak baayam ba lu ñu ko cee tagge waaye Seydina Nuuhin alayhi salaam dooma ngi nii joo xam ne moom aw santam la yor ba musiba ñëwee yàlla da ko ne bokkut ci yow kon boog kenn ku nekk na xàmmee taraanga wuti ko mooy taqwallah sàmm waaye na xàmmee barke xam ne seex lu wut kenn te léeg-léeg nit yor ko dina ca la ko neex yàlla yàkkantiwul dara da ko jay rek bàyyi ko muy jaayaxu rek jaayaxu nag mi ngi kookaa ngay nelaw borom ngay nelaw waaye nag noonu la ñàkke solo lool yëkkati ay wagg xanaa xamu leen ma mën a diw doomi diw ak diw suñ fa lu Mbakke ne woon doomi diw rakkal dong la kese te rakkal wax dëgg yàlla palaa yi gën a baax ñu di ko wane ci màggal Tuubaa gii ñu di ko jëfandikoo rakkal bokk gu ca danañ jël diwam nga nag mii doomam di ko jëfandikoo ndax moo ko ëpp njariñ kon kenn ku ci nekk mën na koo tàmbalee fa mu dëkk ak ñam bokkal fexe ba lu baayam baax mu fas ko yéenee gën ndax gën a yomb gën a baax sa baay gën a yomb fi mu toll nii am na ñoo xam ne seen baay ñaata at lañ ko jàpp ñaata lañ ko téye kii sëriñ bi doon waxtaanee léegi muy Cheikhul Khadim fanweeri at yu topp am na ci ay doomam yoo xam ne léeg-léeg lañ daan gis léeg-léeg am na ci ñoo xam ne bu leen masee gis tollantiwu ko
tollanti ko kon boog koo xam ne jàppuñu la waaju ñu laa jàpp téyewuñu la kenn waaju laa téye fa sa bay tolloon war nga koo weesu lu ko mooy di yëkkati ko ay wagganaan moo ma jur moom aw santam laa yore kese yàlla na nu yàlla wan dëgg dañ nangu koo jëfandikoo te wan ñu dëgg fu ak nen nekk te dimbaloo ñu bañ mën koo moytu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin waaye nag ay ventilation assortie de lustre xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier ci mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba ci 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal ci biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bëggee nag peinture jàppaleen ni ñooy ne numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité bâtiment plus mani moom la ñëpp di wër ndaxte li leen indil ci ay matériels yu xarala nee naa la sunu ventilation ci mbooleem marque am nañu ay Windi 90 ay Coulomb Tom 140 120 ak yeneen xeetu produit ay cabine de douche chauffe-eau yi nag waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique léegi la ndox mi di tàng même pas 1 minute mbokki Sénégal mbokki Touba ñëw leen ngeen découvrir bâtiment plus import si Touba ñoo ngi si Daaru Xudus jàkkaarloog marché bi bu ngeen fi accès jàppaleen lépp luy carreau sanitaire lumière peinture duñ ca morom boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni bâtiment plus import export notre force c'est la qualité. man bi madidi xasmiya wajal bi Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër soxlaatu leen ngeen di dem fenn ñëw leen ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba CCPS Touba 77 529 48 12 77 082 31 18 CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32 CCPS rue Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80 CCPS rue Tolbiac 77 401 55 69 CCPS rue Fleuris 77 122 23 42 CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal. Établissement Mbaye et frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé fer forgé pour menuisier métallique yi. Inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme verre te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lot 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee. Touba ca kanam. nii mu doxee ak fii mu àgg Sëñ Tuubaa rek la. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. tey ni mu doxee ak fii mu àgg niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa déedéet da gëm Sëñ Tuubaa moom amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal wala lu ko ci ëpp doole doxee tuuti dana tiim société yëpp ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dina ko weesu ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon fii lañ ma fekkoon ma ànd ko yéen ndokk bi nga xam ne caa bokkoon. mbokki taalibe yi képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33 wala itam boo amee application Wave sa téléphone bu dee ci Orange Money itam mën ngeen a jaar ci dièse 144 dièse 410 818 dièse mbokk yi Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak ñaar téeméer dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
ay xeeti cuuraay yu wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus wala xeeti parfum yi ngeen di soxla moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multi service waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi bu dee moolu xasida yi am na mooli Touba daaru saam yi wala mooli asna xadim yi wala daarul himma wala yu daaru minam xasaayid yi bàyyiwuñ dara lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60